nuyu na leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal mais li wuutale président Ousmane Sonko ak yeneen leader yi nekk ci Sénégal yëpp ci opposition bi moo xam ci pouvoir li leen wuutale ak président Ousmane Sonko ba waral président Ousmane Sonko ni ko sénégalais yi def ak fi ko sénégalais yi teg ak li ñuy yaakaar ci moom et cetera mu mën ko am te ñee amuñu ko du ay jinne du gàllaaj du ay dafee gën a jantal ak dafee gën a boo lenn dong la mooy gëm-gëm ngëm-ngëm kese la mais tey dama ci jël rek kenn pour mën a expliquer ci lu gàtt mu tënk muy président Khalifa Sall Khalifa Sall ñu baal ma nag peut-être am na ku may seetaan koo xam ni moom Khalifa Sall mooy leader am mën na nekk mais loolu nag jotewul ak dara ma wax sama gis-gis donte wuute naa ko ak yow loolu moom c'est la vie àdduna moo ni tëdde wuute gis-gis li soof daal te li may bañ mooy man li tax bokkuma ak yow gis-gis leeralu ma ko lu dul rek dàkk sa gëm-gëm wala dàkk sa gis-gis loolu la àndul waaye nag bu fekkee mën nga ma leeralal li tax nga wuute ak man gis-gis ba ma ko leeralee ba noppi mu wóor ma ne dañoo wuute gis-gis mais am nga ay raison nag am na foo teg li ngay wax j'accepte parce que dans la vie il faut être indépendante ndool may àdduna waaye nag ñu baal ma ci ñi nga xam ni Khalifa Sall xëy na lu ñu bëgg xëy na moom la ñu doyloo xëy na moom la ñu gis ni programme am moo baax mais vraiment man àgg naa sax ci jàpp ni Khalifa Sall bi nga xam ne déglu naa ko ci Pape Alé Niang Dakar Matin mu toog def ak moom waxtaan ci tolluwaay réew mi Khalifa Sall boobu ma dégg non Khalifa Sall boobu donte gëm na ni effectivement mooy li am ndax nee na leader bu fi foog ni nekk ci plateau yi nekk ci débat yi et cetera ci journaux yi coow li bëri mooy tax nga mën a am machine bii tax nga mën a bokk ci ñi jiite réew mi ëllëg am doole ci ay jongante élection fii ci biir réew mi da ngay nax sa bopp loolu ñëpp d'accord nañ ci ak yow mu wax ni li am solo mooy wàcc ci terrain bi dugg ci coin yi gën a reculer ci biir Sénégal waxtaan ak nit ñi wala leen yëgeel wan leen yëg gi nga am ci ñoom cofeel déglu ñu wax la seeni soxla extra wax nga dëgg loolu moom ñëpp ànd nañ ci mais loolu rek doyul dafa am lu ko ëpp solo mais loolu xëy na gënuma la koo xam duma la koy jàngal waaye nag ma sañ a toog déglu la pour xam lan ngay yee ci man ci sama gëm-gëm li ma gëm est-ce que dina am loo ciy laal lu yeewu sama gis-gis est-ce que dina am loo ciy laal loo xam ne da nga koy yee ak it li nga xam ne gëwuma ko mukk te duma ko gëm est-ce que di nga ko laal ak it li nga xam ne weddiwuma ko sax waaye dama cee àndul di xool di la déglu rek di la topp xool ba xam lan nga mën a yee ci yooyu ci man yi nelaw ci yooyu ci man ma déglu la nag pare daf may ma mën a xam bon yow fu ma lay classé ma mën a xam ban genre nga ci li ma jàpp ma mën a xam lan mooy sa gis-gis ak sa gëm-gëm par rapport ak réew mi ci li ma jàpp man loolu nag ku ne am na ci droit te loolu laa def loolu laay bëgg a def nii d'ailleurs man dama àgg sax ci jàpp ni président Khalifa Sall ñiy bokkati ci ñiy jiite Sénégal génn ci sa xel dootu ci bokk parce que donte yaa ngi toog di wax ni Sénégalais yi beneen type de Sénégalais moo fi am tey nouvelle génération bi beneen gis-gis la ñu am yeneeni doxalin la ñu am ba waral na politique u démb bi politique bi nga xam ne moo fi doon daw démb di may politiciens yi dara boobu mënatul jàll ndax donte da nga koy wax ci sa kàddu da nga koy développer mais nag cooli mooy fi mu àgg à la hauteur ba tey yow xamoo ko ndax tey bu fekkee da nga toog ba heure bii tey fii ci Sénégal ñu bokk ci question yi ñu la laaj mooy tey jàpp goo jàpp ni président Ousmane Sonko tey bu doon moo falu exemple bu doon président Ousmane Sonko moo falu moom ak président Macky Sall est-ce que benn guerre du taxaw bu metti par rapport ak gis-gisu président Khalifa Sall moom jëllale la gis jéggale bàyyi mu sedd moom dafa gis ni fayu
ànd na ci dagan na lu logique la lu légal la mais nag moom bu fekkee am na lu ko gën mooy nga jéggale jëlale bàyyi daal. waaye léegi may laaj kon mais ñun attends fan la ñuy taxaw kon ba ay valeur mën a wuuteeg mais attends ñun fan la ñuy taxaw ba dëgg ñu mën ko xaajaleeg fen fan la ñuy taxaw ba mbaax ñu mën ko xaajaleeg mbon fan la ñuy taxaw ba jub ñu mën ko xaajaleeg dëgg fan la ñuy taxaw ba et cetera et cetera. président Ousmane Sonko li ko nit ñi jàppee xam nga lan la mooy boo ko dee déglu te xool ay jëfam da ngay gis ni dafa bokk ci ñi gëm ni dëgg ak fen dañ leen a war a xaajale. mais loolu mooy li war a am. jéggale jëlale non attends dafa am ay charte yu ñu ko war a defee mais kenn du ko def nii rek en forme mbaax nii rek loolu du mbaax. loolu dañ koy mën a firi man ni ma déggee nga waxe ko lenn rek la ma jox mooy koo xamante ni nii jéggalewul ñàkkul jéggale ngir ngëm-ngëm mais ngir bëgg-bëgg. ndéem daal dama bëgg jotaat sama baat ngir mën a bokk ci ñiy def jongante ci réew mi ngir jot réew mi waa ji bu fekkee nangu na ma ko defar rek jéggal naa ko yow man sa jéggal foofu laa ko gën a gis. mais attends mais li ma gëm man te jàpp ko te tax tey su may déglu président Ousmane Sonko mën a yëg ci sam bopp ci moom ci ay waxam mooy dama gëm ne toujours dañu war a xàjjale dëgg ak fen ba toujours ci réew mi ki nekk ci dëgg gis li nekk mën a gis ci bëtam nekk ci dëgg li muy maye mais ki nekkul ci dëgg mën a gis ci bëtam ñàkk nekk ci dëgg li muy xañe. loolu laa gëm bu ko defee ki nekk ci dëgg mën a am lu koy encouragé mais ki ci nekk gulit mën a gis nekk ci dëgg li muy maye ba tax mu mën it moom it mu mën a am lu ko encouragé pour mu dem ci dëgg. bu ko defee it ki nekk ci ay fen xam nekk ci fen li muy xañe mais aussi it mu mën a xam ni ku bëgg am lee waa ji am da ngay dem nekk ci li mu nekk te loolu mooy dëgg. mais loolu mooy yëfi gor te loolu yàlla ñu ko njëkk a xamal moom da ko dund d'ailleurs. ëllëg bu ñu demee incha allah am na aljanna waaye nag am na sawara c'est-à-dire punition fa moom te yàlla mu ñëpp yërmande gën ñu xam suñu bopp gën ñu xam àdduna gën ñu xam lépp waxuma ëllëg bul dem ëllëg ci aljanna ak sawara mais fii rek tey ci àdduna daf ko fi def. mais attends ku sàcc nañu dagg loxoom te yàlla mu ñëpp yërmande man Khalifa Sall bi ma dégg tey ñu di ko wax suñu bëggoon teg loolu su ko fekkee woon tey du ko nangu danaan ki sàcc nañ ko jéggal. dagg loxoom ak si bëgg a jox ay lay dagg loxoom sa si sa laa mën nañu bañ a dagg loxoom waxtaan ak moom mayaat ko karang-karang benn sens affaire yooyu noonu suñ borom moo ñu gën a xam li muy def te nee na ku sàcc buñ ko gëstoo ginnaaw bi nga xam ni mànkoo nañ ci ut ñu ragal yàlla ñu doy ñoo xam ne dinañ càmbar ci xam-xam ak bu wér ba leeral ci ne kii dafa sàcc ba mu wóor ni dafa sàcc ci lu am njuum te nañu dagg loxoom. yow su boobaa Khalifa Sall bi ma dégg mu toog di wax ci tolluwaay réew mi tey ci politique fi mu toll tey fi ñu toll ak état fi ñu toll ak gouvernement président Macky Sall fi ñu toll ak moom président Macky Sall non kon moom yow da ngay dégg ni bu fekkee loolu danaan non dagg loxo bi mën na ñàkk. man loolu li ma gis mooy man kon dama gis ni kooku gëmul dara. parce que boo leen di déglu da nga yëg nit ñi amuñu lenn lu ñuy teg ngir dañ ko gëm. amuñu lenn lu ñuy tegg ngir dañ ko gëm mais dañuy teg ngir dañoo bëgg a yéeg dañuy tegg ngir dañoo bëgg a yéeg ñoom falu moo leen di gën a soxal jiite rek moo leen di soxal mais li ñuy tegg ngir ak li ñuy teg yitteelu leen soxali leen gëmuñu ci dara lii mooy li wuutale seen melokaan mooy li leen wuutale président Ousmane Sonko. parce que jaaduwul benn yoon ñoom ñaari nit yooyu ñu bokk ci pénc mi bët yi ñu leen di xoolee ak ni ñuy jëflanteeg ñoom. président Ousmane Sonko nag li mu gëm mooy ki nekk ci dëgg dafa am bët buñ ko war a xoolee mais ki nekk ci safaan contraire leneen bët boobu dañ ko war a xoolee ba mu xam ni li mu nekkul ci dëgg a tax loolu mooy dëgg. jotewul ak dara nag ñu encouragé ko encadré ko pour fexe mu nekk ci dëgg waaye nag war nañ ko punir ngir mu xam ni li mu nekkul ci dëgg moo ko yóbbee lii mu nekk. loolu it su boobaa day encouragé kay nekk ci dëgg xam ni nekk ci dëgg doo nga wóor ndax kii nii ñu ko def ak nii fii ñu yem ak moom li mu nekkul ci dëgg moo ko yóbbee. kon nag man xaar dëgg ji ma nekk xama gën cee góorgóorlu. kon nag diggante encouragé ak punir mais loolu dafa am solo ci dundu doomu aadama nit nekk ci loo xam ni ku ci nekk
da ngay gis ni ñëpp dañ lay encouragé mais nekk ci loo xam ne ku ci nekk da ngay gis ni ñëpp dañ lay sanctionné. waaw léegi nag tey nga mën a toog président Khalifa Sall ni tey moom ci gis-gisam président Macky Sall même bu wàccoon tey xool dañ koy bàyyi mu xool réew mu ko neex mu dem toog fa ci jàmm ak salaam ñu bañ ko topp ci dara une bonne fois pour toutes nii rek mu jeex. waaw mais kon léegi ñi nekkoon ci réew mi te ñu yor alalu réew mi te di ko sàmm mu metti trop jafe loolu ñu di ko sàmm ngir bëgg a wane ni alalu réew mi ku ko yor da nga ko war a sàmm. ñi nekkoon ci justice bi di sàmmoonteeg yooyu ñi nekkoon ba secteur yi ci Sénégal yëpp jeex bu ñu gisee ni mbooleem ñu doon jalgati ca barab ya ñu nekk ñoom di yëngatu seen naataango ya ña doon jalgati même bu àtte jotee dañ leen yem ak ñoom benn àtte yemale leen ci lépp yemale leen ci lu mu mën a doon mais su boobaa ñoom lan moo leen mën a dëgërloo ci liñ nekk noonu ñoom ay prix sa waay mais loolu tekkiwul dara dañu wante dëgg nag tekkiwul dara. loolu nag moo waral aussi gis nga bi président Ousmane Sonko di sos parti Pastef nga déglu El Malick ci koor gi plateau Walfadjri salon d'honneur mu wax ni président Ousmane Sonko ca ndoorte ga la ni képp koo xamante ni nii sa fit dëgërul demal ci ginnaaw demal jàpp ci ginnaaw képp koo xamante ni nii da nga ragal kaso la même chose demal jàpp ci ginnaaw képp koo xamante ni nii da nga ciy bañ a ñàkk sa liggéey demal ci ginnaaw képp koo xamante ni nii yaa ngi am looy ragal ci lii ñuy song pare képp koo xamante ni nii am na loo mës a jëf ci sa àdduna loo xam ne boo demee ba ci kanam ña ko xam mën nañ ko génne ngir yàqee la ko pare demal ci ginnaaw. waaye nag budul lool nag ñi ci des pare leen ngir ñu dem ba mu ko waxee ñu bari dañoo jël recul ñu bari dañu jël recul gor ña rek des fa. waaw kay man kay loolu laa xam loolu depuis muy sos parti Pastef ci la nekk ba nii moo waral toujours ci bu waxam dalay wax ni la bu soo agsee ci tudd xaalis danaan la képp ko lekk dërëmu mairie bi wala képp ko lekk nangam ci alalu askan wi kooku moom amu ci loolu amu ci ay négociation yooyu mais dañ lay teg ci yoon. loolu di jur ki nga xam ni tey mi ngi yor alal te di ko sàmm mais loolu daf ko lu encouragé nañ ko mais képp koo xam ne it yaa ngi yor alal nar cee def lu dul noonu di nga xalaat la le ba bàyyi ko. waaw kay bu ko defee mu mën a wuutele ki nekk ci li mu war a ne ak ki nekkul ci li mu war a ne bu ko defee élève bi nga xam ne dafa nangoo jàng di gis nangoo jàng ni mu wuutee ak ku nangul jàng. ki nga xam ne moom du sàcc day dunde alal ju ko lew mën a gis ni mu wuutee ak kiy dunde sàcc alalu sàcc. ki nga xam ne day jubal mën a gis ni mu wuutee ci réew mi ak kiy dëngal kenn ku ci ne mën a gis niñ la wuutelee ak ki ci des ci réew mi mais loolu mooy diine sax d'ailleurs diine sax looloo ko fi bàyyi. mais bu fekkee léegi ñun ñëpp dañ leen boole rek jéggal ak loo mën a def ak loo mën a wax sans sanction duñ la mais loolu musiba gënu koo rëy. lii la Sénégalais gëmee président Ousmane Sonko lii lañ ko doyloowee moo waral nag gis nga parti yi fi jàll nii ay parti socialiste ak parti yu nuroog yooyu gis nga mbooleem ñoom ñëpp a yem mburu foofu ko fariñ xam nga da ngay dégg ku ne Sénégal moom li mu gis mooy Sénégal musul am gouvernement Sénégal musul am njiit musul am président da ngay gis ku ne Sénégal musul moom boppam indépendance musu fi am mais effectivement man ci ñi gëm loolu laa bokk musu fi am parce que mburu foofu ko fariñ président Senghor ba ci président Macky Sall fii ñi fi jaar ñëpp li Sénégal di dund démb yëpp ñu ngi ko dundaat ba tey la même chose li fi doon xew rek mooy répété wu waat histoire se répète dara soppeeku fi mais aussi benn pas it avancé wuñ ko ci waxin ba tey nii ñi ngi fooye constitution yi ba tey yaa ngi fi dégg problème 3e mandat ba tey yaa ngi fi dégg ay arrestation yu tegul fenn ba tey suñu alal am na ñu dëkk di ko dunde bàyyi ñi ci des ba tey injustice bi mi ngi fi ba tey dara soppeekoo fi ñeenti président yëpp ñoo mburu foofu ko fariñ kenn ci tane muy président Abdoulaye Wade gàcce ngalaama moo ci tane gum ci ñeent président yi nañ ko bàyyi xel bu baax nañ ci bàyyi xel nañ koy bàyyi xel muy Tahirou Sarr donte wuute na gis-gis ak président Ousmane Sonko mais loolu mooy àdduna mais l'essentiel mooy boo toogee di nga déglu te am ngëm te bëgg réew mi dina am yu muy yee ci yow ngir yooyu da koo bokk ak yow gëm-gëm parce que dëgg it nag bu jógee ci
ci xol rek la mën a jëm. La même chose comme ni ngay war a bàyyee xel professeur Cheikh Omar Diagne, la même chose comme ni nga war a bàyyee xel ku mel ni Dame Mbodj, ñii nañ leen bàyyi xel parce que ay gor lañu. suñu toogee di wax waxi gor ngay dégg, moo waral dafa am fu ñuy laal ci yow foo xam ne ku melul na ñoom gëmoo li ñu gëm loola mënuñu ko yee ci yow. man lii laa gis, ñu jéggal ma nag bu dee am na ñu mu arrangé wul, c'est la vie. waaw di bëggee bu baax internet yi ñu suivre yëpp. tàgg boo gis am na jàppal diw tekkiwul ni da nga bàyyiwul xel ñi ci des, am rek ñu ma cité ñu yóbbaale ñi des ñëpp géew. muy Ndaraw Fall ñu ngi koy bëggee ko nuyu di ko ziara, Moustapha Diagne TV, Baye Serigne, Kiné Diagne, Omar Dramé ak mboolem ñu ci des ñëpp ñu ngi leen di baxel di leen bëggee. fanu gudd ànd ak wér, sutura ak barke, jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.